aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk yi ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara fas yéene yëkkati ay kàddu jëme ko ci jëmm joo xamante ni ngunaa ba kóoyul mbaam la di mbaam mu kàdd. yàlla dogal nag saa bu mbaam weqee ngóol wi nu yor nu génne ko tey jii nag ngunaa ba kóoyul mbaam lii wequl dafa waŋiitu moo tax yat wi du ko dal benn yoon rek. li ma tiitre nga xamante ni ku ko xool ma wax ni Cheikh Omar Diagne franc-maçon bu bon bi fenkat bu mag bi awma sañ-sañu jóg rek di dal ci kaw nit te awma fu ma ko teg waaye li waral may def vidéo bi ci laa bëgg a ñëw ndax jógoon na fi dal ci kaw Cheikh de Mourid Sadikh maam Issa Gueye sëñ Moustapha Mohamed Diop Mamadou Moustapha Diop Paris waaye dootu ko dolli ndax lu muy jaay lu ne ñooñaa ko ëppale muy xam-xam di ab yar ak lu man di doon. murid yi nag am nañu ab yar waaye xaside googu ñuy wax saadatul muridin fi am day xayrul mursalin te ñu gën koo miin ci rahiya Sëriñ Tuubaa dafa am lu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni dafa boole woon ak nooy akuk dëgër baslun wa baasun liman laanoo wa man jaaru. murid itam dañoo boole ak nooy akuk dëgër soo ñëwee ak jàmm fonk seen kilifa ñu wan la nooy gi waaye bu fekkente ni dangaa ñëw bëgg a fontoo seen kilifa ñu wan la dëgër gi. li tax ma fas yéene yëkkati kàddu yi damay jéggulu ci biral gi ma leen koy biral ngeen koy dégg. loola moo di lan mooy ki ñu wax Cheikh Omar Diagne dafa saaga murid yépp wax ci Serigne Touba loo xamante ni moo ko njëkk a wax ci Sénégal. doon naa feq boo xamante ni moo gën a doon am naa feq Abdullah ibnu Hubay. lu ko waral mooy dafa am ñuy làqatu ci ay faux compte ay compte fictif ci Facebook bi lu nañu di ko yekk yoon waaye ñooñu dañuy soppi seeni tur kenn xamu leen. moom mu ni damay am fitu ni dajj ñëpp di ma gis may wax waaye ba muy ne wéyee day tontu murid Ceddo Mourid Sadikh ñoom dafa am ay kàddu yu neex yu mu jóg yëkkati ko wax ko ci Serigne Touba fierté la pour jullit yi je n'ai rien contre Serigne Touba ñiy wax laay waxal ndekete loola bi muy wax ñu jàkkaarloo ak moom loola lay wax ngir ñu di ko dégg waaye ña doon làqatu ca seeni compte ya Cheikh Omar Diagne leen raw. Cheikh Omar Diagne lan la def ba mu waxee loolu nga xam ne loolu la murid yi dégg mu dugg ci seen nopp dafa dem bind la mu bind nag maa ngi jéggulu ci leeral gi waaye loolu moo tax ma def vidéo bi. Cheikh Omar Diagne dafa bind ci ab commentaire wax ni murid yi ay con lañu génnewu ca kenn ñee na murid yi ay con lañu te ay con nag boo seqeek ñoom booye boo nga xaar lu ne ci ay tojaanga ñee na murid yi ay con lañu ndax caleyam déedéet mu ni nit ku gëm sab xol yàlla nga ko war a jox mu ngi ci jublu murid yi waaye waroo koo jox koo xamante ni bii sunu boroom a ko sàkk. mu ni kon sunuy xol yàlla lañ ko war a jox waaye waruñu ko jox Serigne Touba ndax nee na Serigne Touba càkkutéef ak sunu borom la te mu ni càkkutéef googu nga kooku nga xamante ni moom la ñu jox seeni xol
muy ko tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba waxul ni bokkul ci góor yàlla yi waaye la mu wax moo nee na Serigne Touba bokkul ci góor yàlla yu baax yi nee na jigewu leen sax da leen a sori lool. loolu moo tax ma di nag kii faw ma wax ak moom ndax yoonu murit ni ñu toll bu ñu doon woon ay jullit itam kenn waru leen a traité de con. Serigne Touba ku ñimee taxaw ci Sénégal wax ni Serigne Touba bokkul ca góor yàlla yi waaye daf leen a séenul sax loolu mennum Omar Diagne Cheikh Omar Diagne la xaw ma moo sañ loolu nag moo tax ma jóg bëgg a wax ak moom ci jëfi lâche yi mu def buy wax lu neex ndax bañ ko duma buy bind dinu saaga loolu jikkoy jaam dëgg la Cheikh Omar Diagne jaam la boo xamante ni ca sunu maam Adama ak Awa ba léegi musta nguyaay musta am péexte jaam la bu musta libre ndax nit ki bu fekkee as gor nga looy wax da nga koy assumer ñu xam ni yaa ko wax waaye booy wax lu neex booy bind safaan ba loolu moo tax maa ngi jégglu ci leeral gi ma ko leeral waaye dama bëgg képp ku ko séenati muy wax nga mën a waat ni ab naafeq nga ne boo xamante ni moo gën a doon ab naafeq Abdullah ibn Hubay waaye dolli ca ni ab fenkat a nga ne boo xamante ni bii Musaylamatal Kazzab moo ko dàq fen Cheikh Omar Diagne tey bu seenoon xarum bali ni kooyum bali bi ak rëy bu nit ñi geesoo mbaam la ñuy gis ngunaa ba kooyul mbaam ni moom la ñuy gis waaye duñ gis am xar ndax moom ab fenkat la ndax fenkat ca la yem déedéet ab jaxasekat la waaye li ma wax ni ab franc-maçon la man awma sañ-sañu jóg rek ni diw ab franc-maçon la moom moo prouvé ni moom ab franc-maçon la lu tax ba muy tontu ceddo murit saadix ñoom moo ni mbir bu fekkee bokkoo ca amoo ca sañ-sañ munoo caa wax ndax xamoo ca dara te moom fu mu toll kilifay àddina yi diw franc-maçon la diw franc-maçon la man aw ma fitu taxaw ni diw ab franc-maçon la moom mi ma ni franc-maçon la moo ko prouvé moo ko wax ndax nee na loo bokkul waroo caa wax ndax xamoo ca dara kon moom li mu nu war a wax mooy ban loge maçonnique la bokk ndax ku jóg mu ni ab franc-maçon la kon bokk gam ca bokk ak ña ko doon ndab lu ñuy lekk moo tax mu mën a xam ñi mu bokkal ndab li loolu moo tax ma ni ab franc-maçon la du affirmation gratuite yëguma rek gis naa koy def benn commentaire naan ma na nga nu wax lu tax nga ni franc-maçon la bu mu doon waxi mer déedéet ay waxam laa wax mooy wax ci mbirum wérd ni ceddo murit saadix ñoom waru leen cee wax ndax bokku leen ci ku ci bokkul sañoo koo joxe nit ki lu mu bokkul munu koo xam munu cee jàngale kon moom mi nga xamante ni ku jóg mu ni franc-maçon nga def di franc-maçon foofu la sukkandiku ba ni moom franc-maçon bu bon la ndax ña doon ay franc-maçon dañoo noppi waaye yow bokk ci mbir mi ba pare foo toll di dénoncer ñi ngi ko bokkal loolu moo tax ma ni franc-maçon bu bon la jaxasekat la fenkat la moo raw Musaylamatal Kazzab lu tax dafa fen woo xamante ni ma di leen xamal ni baatu fen bii may jëfandikoo nag ba muy tontu ceddo murit saadix ñoom am na ku ko envoyé message ni ko fen aw saaga la mu ni ko déedéet fen du aw saaga moom mu rafetal baatu fen ndax la mu ca géeju lool bu doonte ni fen dañ cey am ay diplôme ma ni docteur la en phénologie kaj ci la man kon baat boobu mu wax ni ayut moom lay jëfandikoo lu tax ma ni ab fenkat la Cheikh Omar Diagne dafa kàcc wu rëy woo xam ne dafa dem ba ci biir mu ni man kat li ma def ëpp na ndax maa ngi bëgg a boole war gileem ak war mbaam te loolu taat wu xotteeku moo ko ca fekk boo bëggee war gileem ni mu sute mbaam bëgg a war gileem gi waraale mbaam mi saw taatay xottiku loolu moo dal Cheikh Omar Diagne fan nga mas a dégg murit bu taxaw ni góor yàlla bu mag ba doon jàmmarloo ak Faidherbe
di El Hadji Omar Foutiyou Tall yàlla nañ ko sunu borom fayal foo ma sa dégg ab murit ni la dañ koo convoqué woon bureau ba ca Ndar El Hadji Ibrahima Niass foo ma sa dégg ab murit bu ne la dañ koo convoqué woon ci bureau ba ca Ndar li tax ma ni da nga bëgg a boole war gileem ak war mbaam El Hadji Omar Foutiyou Tall yàlla nañ ko sunu borom fayal ma nga réer dans les falaises de Bandiagara au mois de février 1864 ñu teg ca ñaar fukki at ak juróom-benn cheikh al islam cheikh Ibrahima Niass feeñ en 1900 kon El Hadji Omar làqu na ba ñu teg ca ñaar fukki at ak juróom-benn cheikh al islam cheikh Ibrahima Niass di doog a feeñ ba nga ko waxee nag mu tàmbalee tas nga xam ni fen nga fen wu rëy la nga ca jublu woon mooy bëgg a boole tarixa tijani ak tarixa murit bëgg a boole waa kër Serigne Abdoulaye Niass ak tarixa murit waaye loolu munoo ko démb rek taalibé Serigne Touba yi kër ga ñu jënd 210 millions ci seen sénat si ca États-Unis 210 millions yooyee taalibé cheikh yi fa nekk joxe nañ ca $15,000 mu war a toll ci juróom-benni million boo demee Europe bu kilifa yi tijaan yi ñëw murit yee ñooy yore ngan ña bu kilifa murit di ñëw tijaan yi ñooy yore ngan ña di ci def seen alal di ci def seenu ñàq pas plus tard que màggalu Tuubaa gi jàll waa kër cheikhul islam sëñ Ibrahima Niass ñoo doon def conférence ba ca Berlin di capitalu Allemagne xalif général des mourides bi xalif général des tijaan tàmbalee waate liggéeyu jumaa yi Tiwaawan ji gis nañu lam ca def màggalu Tuubaa gi gis nañu la xalif général des Tidiane li mu yónnee xalif général des Mourides kon tuut nga lool ci jéem a boole tarixa yi nga wax ni murit yi dañoo jël seenub xol jox ko mbindeefum yàlla moo xamante ni bokkul ca mbindeef ya gën Serigne Touba nga ci jublu espèce d'imbécile va nu pied yow koo jox sab xol Cheikh Omar Diagne bu nu la xamut itam danoo xam ñu la miin nun danoo jël sunu xol yi jëbbal ko Serigne Touba yow nga jël sab xol en tant que ngóomum xaj muy fefelaan jox ko jigéen ñi noonu sëñ Touba lan jox sunu xol yow sab xol jigéen ñi nga ko jox loo am ñu lekk ko kon boo waxee ni murit yi dañoo jël seenub xol jox ko mbindeefum yàlla moom bokkul ca mbindeef ya gën xam nga ni wax nga lu ñaaw te loolu da nga koo bind waaye bu fekkonte ni da nga koo wax ñu dégg ko foo man di nekk danañu la fa fekk def la lu bon man nag damay interpeller Xudaamul Xadim ndax man Mbaye Guèye mënuma jóg ni damay porter plainte Cheikh Omar Diagne nun yan murit la ñu doon ban murit moo fi jóg di wax lu dul noonu ci tarixab jàmbur wax ju garaawe nii ban murit moo fi jaga sañ a jóg ni tijaan yi dañoo jox seen xol koo xamante ni bii bokkul ci ñu gën wala dañoo jox seen xol ci xaadir yi ku bokkul ci ku kan moo ko ñime benn murit ñimewu ko kon Cheikh Omar Diagne waxuma ak tarixa tijaniya déedéet yow laay waxal parce que yow bokkoo ci yow doo nitug dara samba njoronaay nga taxawaalu kat bu jëmul fenn nga yow ton problème mooy lan mooy da nga am crise de personnalité yow sant nga yàlla ci ñi créé Facebook ndax crise de personnalité moom nga am bëgg siiw bëgg aw tur moo tax ku jóg nga ni ab franc-maçon la fenkat bu mag bi nga doon tarixa yi nga bëgg a boole du sotti naafeq gi ma wax ni naafeq nga itam booy wax ci murid yi lu ñuy dégg barki démboo nga fi wax ci Serigne Mountakha murid yi di daanuy jël loolu itam damay wax murid yi ni leen nanu leen tey Serigne Touba kenn dafa munta wax ci moom lu baax lu ko jomb kon nan moytu ku jóg ngir di nu neexal comme Cheikh Omar Diagne mii ni day wax lu neex ci yoon wi nu jóg di daanu mel ni li mu wax dafa jomb sëriñ bi tagg bi mu tagg sëriñ bi daf koo jomb sëriñ Moussa Ka tagg sëriñ bi sëñ Mbay Jaxate tagg ko sëñ Mor Kayre mu mel ni ku bokkul ci yoon wi boo waxee day rëy ci nun ba fenn fu nekk nu yóbbu ko fa
ñooñu doon tagg sëriñ bi li ñu ko wax keneen du ko wax kon nag ku waxati ci sëriñ bi lu baax nan xam ni wax na lu baax waaye seenul fa sëriñ bi egg ci mbaax sëriñ Touba lu waay wax ci moom ci mbaax doyut munoo yegg fa mu yegg ci ak mbaax kon nanu bàyyi loolu sëñ Samba Diarra Mbaye li mu woy sëriñ Touba kon voix du pied boo xamante ni da nga naan naa wax murit yi lu neex waaye bu may bind naa leen xas muy Cheikh Omar Diagne loolu dañ cee war a bàyyi xel Serigne Touba kenn munta wax ci moom lu baax ba egg fa mbaaxuk Serigne Touba yem kon loolu dañ cee war a bàyyi xel bàyyi rek ku jóg wax lu neex mu mel ni dafa jomb Serigne bi ñu naan ak saa ku nekk di commentaire alors que buy bind dem bind lii mu bind ndax ba Sénégal di Sénégal ba tey Cheikh Omar Diagne moo ñemee wax lii mu wax Serigne Touba ndax moom ma ngay wax ni professeur la man ay titre am ñoruma waaye ab tooñkat la ndax li ma leen wax Cheikh Omar Diagne paramètres yi ñuy nattee góor yàlla yi xam nga ni boo dee sëriñ bi bokkul ci ña gën ci góor yàlla yi jigéewu leen sax xam nga ni da ngay fen yow yaa mën a fen waxuma waxi baatin waxi saay rek laay wax Sëriñ Tuubaa nga xool dëkkam bii xool màggalam gii xool jumaam yii du ma wax jumaam ji xool jumaam yii bëgg koo génne ci góor yàlla yi waaye loolu nun ay ree la nuy def damaa bëgg wax murit ni rek kan mooy Cheikh Omar Diagne te jóg ci moom nag dafa jot ndax juddu bërki démb fa nga wax ni fa nga bokk te gëm naa ni bokkoo ca sax ñuy rafetante lool ci diggante tarixa yi yow nga jóg wax loo xamante ni bii kenn mësu koo wax dafa jot nag ñu jóg wax ak Cheikh Omar Diagne ñaataa nekk ci biir kaso bi ñoo xamante ni bii le président de la république la ñu offensé le président de la république ab institution la offense à un chef de l'état délit la alors offense à Cheikh Ahmadou Bamba moom du délit offense au mouridisme du délit yéen ñi nga xamante ni bii yéen a yor xudaamul qadim jóg leen ci saay-saay bu mag bii di Cheikh Omar Diagne ndax lii de bu ngeen ko bàyyee mu jàll ëllëg dana wax lu raw lii ndax kenn mus a dégg ñi dul ay jullit sax di wax ci Serigne Touba lu mel ni lii ko Cheikh Omar Diagne wax Paul Marty jaar na fi ñu bari jaar nañ fi waaye kenn ku ci amoon fitu wax lii Cheikh Omar Diagne wax amut loolu nag noo ko may ndax tey su fekkoonte ni buy génn day geesu defe ni muritan ci wetam ngir toj lu bonam kon du ko xalaata wax wootewuma ci violence déedéet waaye nag murit yi ni ñu toll ci Sénégal nga taxaw ni murit yépp ay con lañu te booy wax ak ki con kii nawloowunu bu fekkente ni moom téeréeram ji muy wax yépp jàppewul murit yi lu may ay con ba ni ay con nag booy wax ak ñoom lu ne mën nga ko cee dégg commentaire bi boo xoolee vidéo bi miniature bi commentaire am ka mu doon waxal la mu bind moo ci nekk kon nag ma di trop c'est trop te yow day Cheikh Omar Diagne li ñuy wax bàkk nga njàkk ma wax ni bu ma kenn ni Serigne Touba kenn du ko xeexal kenn du ko xulool ku mu jaralul xeex ak xulool yaa xam man daf ma jaral sama bakkan ndax Serigne Touba ba muy liggéeyal sunu borom lii nuy añe tey daf ko jaraloon bakkanam kere ba muy sànni deram ba ci géej gi xamul woon ni bu wàccee du suux dafa xam ni lu mu war a def la mu def ko 2 téeméeri nattu ak juróom ñetti fukki nattu ak juróom yi ñu ko nattu bu nekk jël na bakkan kon ba muy liggéeyal yàlla daf ko jaraloon bakkanam kon noonu bu fekkente ni dañuy topp Serigne Touba ñu di ko ŋàññi te jaraloon suñu bakkan kon tekkiwulu dara duñuy murit il est temps pour ñu jóg bu dee dafay jar dem ci gouvernement bi ñu dem assemblée nationale voté loi boo xamante ni bii tarixa bu mu mën di doon wala kilifa gu mu mën di doon ku waxati
ci moom lu dul noonu ñu yóbbu la rëbës mais kon mu wàññeeku liberté d'expression la ñu wax fii koo fi saaga ndey mu xeex ak yow koo saaga bàyyi mu xeex ak yow ki nu gënal sunu ndey ak sunu baay nun dañuy seetaan ñu di ko ŋañ xalaatuñu ko kon yow Cheikh Omar Diagne na la wóor ni bàkk nga njàkk lâche nga ab traître nga li ngay def ñemewoo ko doo ko assumer ndax fen yi nga fenoon ci bureau ba ca Ndar ba nga demee ba xam ni fen nga dindi nga ko boo ñeme woon lii nga bind da nga koy wax murit yi di ko dégg waaye booy wax ni Serigne Touba ku baax la Serigne Touba àddina bi te loola mooy dëgg gëmoo ko waaye mooy dëgg Serigne Touba dootul Serigne Touba murit yi dootul Serigne Touba Sénégal Serigne Touba est universel la preuve en est que démb rek kërug làbbe gu mag ca États-Unis moom la ay taalibeem jënd te xaalis ba 2 téeméeri millions yi ak fukk ci 2 weer lañ ko dajale taalibe Cheikh ya fa nekk dugal ci seenu ñax yow mi nga xamante ni bii fa nga wax ni fa nga bokk jëralu la 1 franc doo ko fa def lammiñ wuree nga yor di xaste ku jóg nga di franc-maçon la jóg di dal ci kaw murid yi bokk yi lii daal laa ni woon dinaa ko wax li ma ci jublu nag mooy wax leen kan mooy Cheikh Omar Diagne lâche la traître la jaam la boo xamante ni bii ca sunu maam Adama ak Awa ba nëg ni liibaru te du mas a liibar ndax yenn yi jikkoy jaam la asgor buy wax la muy wax daf koy assumer mu jaralal ko bakkanam waaye booy wax li ñuy dégg wax lu neex booy bind lu ñaaw loolu ab traître ab lâche rek moo koy def kon boo nuy bëgg rey naan professeur Cheikh Omar Diagne doo professeur ub dara lii daal laa amoon ci lool dama ni woon faw ma wax ko ndax ñamu doon wax ci mbiru wér rek ñamu doon song maam Issa Gueye Cheikh Mamadou Mountakha ko tànn mu bokk ci ñuy jàngale xam-xam ca jumaay Masalikul Jinaan Mouhamadou Moustapha Diop boo ko fekkee taverni kër sëñ Saliou xam ni du sa morom ci benn wet bu dee diplôme moo la ko ëppale moo la dàq jàng gën laa doon jàmbaar ndax moom li muy wax daf koy assumer Moustapha Diop Mouhamadou Moustapha Diop du wax lee ba noppi jaar ci suuf di bind lu wuteeg la mu wax yow nag loolu ngay def parce que lâche nga ñi ma woo fay cedda murid sari waxi noppi la muy wax daf koy wax ñëpp di ko dégg waaye du wax lee nar lii loolu nag yëfi jaam la rek te yow jaam nga boo xamante ni bii mosoo libre te li des ci sa dund doo libre maa ko wax ndax jaam lan la jikko la kenn jaayatul jaam mais jikko yu ñaaw jaam a ko yor yow jikko ju ñaaw nga yor ab tooñkat nga ku fekk mbooloo ñoo xamante ni bii ku la ca ëf nga naaw nga wax leen li ngeen leen wax di leen traité de con jàpp ki ñu yaakaar wax ni bokkul ci góor yàlla yi jigewu leen sax yaa mën a fen waaye nag doxal rek mbokk yi daal maa ngi jégalu waaye lii laa ni woon faw ma wax ko ak nit ku bon kii franc-maçon bii dóoralu ma ko moo ko wax moo ca géeju bokk ca moo tax mu sañ jaa wax su ko waxuloon du ma ko wax fen yi moom da ko fen ba ñëpp teg ci seen bët mu daw ndax musta dégg benn murit bu ni El Hadji Omar Foutiyou Tall ak Cheikh Ibrahima Niass dañ leen a woon bureau ba ca Ndar moo ko créé dem ba ca biir mu daw naa fekk la nday de ndax day wax lee bind lee kon lii laa ni woon danaa ko yëkkati rek ndax moom dañu ko seetaan ku mu neex mu dal ci ku ko neex mu dal ci sa kaw waaye defe naa ni lii de boo ci génnee incha allah rabbi dootoo dal ci kaw kenn maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf